bis bi dafa ala daw meew su ma ko waxee kenn waru ko weddi Alassane Mbaye moo woote tey buuru géwal yi griot de VIP yaakaar naa ni kon tey fii ndaanaan yëpp a ngi fi koo fi gis rek warul laa jaaxal ba tax na sama xarit bu rafet bii nga xam ne man dama koo sopp sama biir xel Ajaratu Daba Boy moom laa jàkkaar lool nii ñu war a def waxtaan tey ba mu neex Aji Daba nuyu naa la. waaye maa ngi lay fay sister ci loo nekk kontaan naa ci yow loo ma bëgg benn maa la bëgg fukk. Aji Daba waaw tey du ne du yomb de. déedéet du ma sa yomb ndax Alassane dafa def lu rëy comme ñun macha allah danoo dëkk ci dëkk bi waa dëkk bi bëgg nu Alassane bëgg nu awal ba tukku tamit bëgg Alima Ndione ak Cheikh Sarr ñuy sama ay xarit ñu bokk fi ñuy liggéey seen TV moo waral tey ngeen gis ma fii nag ndax gëjoon naa fi moo waral daal ngeen gis ñu fii tey waaw. buuru géwal yi man buuru géwal yi laa ko tuddee xam ne na griot de VIP waaye man buuru géwal yi laa ko tuddee woote na ko te dafa mel ni nuru na ko nag. nuru na ko Alassane xol bi rafet na nit ku baax la kenn gënu ko day wax lu baax di def lu baax bëgg ñëpp a ko bëgg mu bëgg sama ñaari xarit yoo xam dañ ma bëgg ba Sénégal gépp wax ko muy Alima Ndione ak Cheikh Sarr dama leen fekk seen TV ñu gunge ma bu baax a baax kon sama waaja Pape Cheikh fa mu jaaroon ak man fa lañ jaar ak man kon tey dara du yomb moo waral sunu toogaay bi barke yonent bi man dañu ma jox ay ticket ba ma kontaan ba dama mujj taxaw ci biti ku amul ticket sax ma daal di lay jox ba nga kontaan daal di bég ndax nag bésu Alassane Mbaye du yomb te dafa gëj lii dafa gëj a am te Alassane Mbaye réew mi ko bëgg Sénégal ko bëgg àdduna ko bëgg extérieur ko bëgg ñëpp ko bëgg tey boo xoolee lii ci grand théâtre cuune mënu ko macha allah ma ne ko nii rek la mënoon demee ba pare nag mu jël lépp dénk ko waa Sen TV te man aw ma tamit lu dul Sen TV macha allah jaar naa ci télé yëpp ma gunge TFM ma taal waaye nag aw ma lu dul Sen TV ñoo ma wane di ma def passe partout su leen neexee ma ne ca rajo ba bu leen neexee ma ne ci kaw bu leen neexee ma nekk suuf kenn du bugaan maam góor rawatina moom i dadi sama xarit bi lii lépp mooma barke yonent bi seen acti 44.com waaye seen acti doxalal incha allah Sénégal gépp dina leen fëgg te di ngeen ko yëg maa ko wax man Ajaratu Daba Boy. Aji merci beaucoup kontaan nañu jërëjëf Ajaratu Daba lañ